waa bismillah ñu ñëw ci audio ñaareel bi ñu bari dañuy laaj nu mu demee amuñu woon sañ-sañu wax ci ndarekadu dañoo wax ak avocat bi ba mu wax ñu ne sañ ngeen ko ci li Serigne Saliou waxtaane ak Serigne Ousmane wax ko ni moom li mu seede te yàlla xam ne noonu la demee loolu lañ bëgg a waxtaane ak yéen ba mu leer ci bopp ñëpp ndax lu ñu teg ci ab daram la te waru caa tegu ñu fas yéene ñun ñëpp nag loolu teggiku ba set wicc Serigne Saliou nee na dafa doon liggéey ci Uber ab client bu jigéen woote ñu jox ko niñ ko baaxoo defee mu nangu jël ko fa mu ko war a jële di dem ak moom ba ci diggante client bi laaj ko lu jëm ci xeeti musique xam naa ñàkk a dégginu anglais wi na ca na mu waree dana waral déggin wi wuute ndax ñoom buñ lay laaj musique ci ñun ñi xam nu ñi demee buñ la nee ndax di nga déglu musique day wane ñoom dañoo bëgg ku leen ko tegal waaye nag bu ne ndax buñ la laajee ndax bëgg nga musique nga defee ne dañ la laaj ndax yow bëgg nga ko boo ko déggeewul ñoom niñ ko bëgg a waxee da ngay tontu rek ni yow doo déglu musique loolu moo doon tontul Serigne Saliou mu ne ko ca looy déglu mu ne ko alxuraan la ñuy déglu mu ne ko luy loolu mu xamal ko ni ko mooy téereb julli ji alxuraan xasida kooku ni ko man duma déglu loolu daal di téye làmmeñam nes kii si mu mel ni ku bëgg ubbi bunt bi génn te boobu ñu ngi ci kaw highway mu mel ni ku bëgg puus bunt bi Saliou ni ko looy def mu ne ko damay génn mu ne ko fii du génnukaay ndax dañuy dawal te ñu ngi ci highway mooy autoroute dafa dangereux ndaw si ni pat ba yàgg nes kii si mu ne ko baal ma damaa mel ni sama xel dafa jaxasoo kon continuer ñu jëm fa nga ma jëmee woon Saliou continuer génn highway bi di jëm fa mu ko jëmee woon fa ndaw si jëm loolu daal lañ jot a wax ñuy daw ba yàgg ñu seen auto police yi topp ci seen ginnaaw daal koy taxawal xamut lu tax ñu taxawal ko ndeke kii ci téléphone am na ko muy teg santeel ni ko ki ma yab di ma yóbbu daf ma forcé ma bëgg a génn mu téye ma ci oto bi ba noppi doon sàgganu ci sama kanam lii daal lañ ko téye muy forcé nit ci lu ko neexul ba noppi sàgganu ci kanamam loolu nag di lu ñaaw ci ay këyit waaye nun ñi xam nañ loolu dara nekku ci Saliou it xamut sax li ndaw si wax ndax waxante wuñ ba police taxawee it anglais yu gaaw yeeg yu bari yi tax na la ñuy wax sax leerul ci moom xamutoon lu tax ñu topp ko ci lañ ko jël yóbbu loolu nag dafa ñaaw ci këyit ak fii réew mi toll ñaaw ci làpp ay nopp waaye ñun ñi xam nañu waaye ñi xamul xamuñu lii nag day gàkk ci aw turam waaye mënu cee taq loolu nag loo tax ñu fas yéene xeex loolu ba mu jeex takk kon taxawaay la ciy war bu munta ñàkk loolu nag ci la ñuy ñëwaat ci beneen ñaareelu audio ñetteel ngir leeral taxawaay bi ñu ci war a am waaye lii mooy li am ndax tuuma la ju tegu ci aw tur te yàgg-yàgg di ngeen ko mës a déggee ci xaj na ka wax nam wala ni ko këy di bëgg a waxee. waaw bismillah kon li waral taxawaay bi war a mat maanaam ci wàllu lu jëm ci immigration xeex boobu ci boppam ca kanam la waaye bii mooy bi jiitu te faaw ñu dindi ko ba mu set wecc liñ ciy jànge nag mooy bu kan yàkkamteeti bu mbir yu amee mil ni amee ni rek faaw ki ñu teg dara faaw mu génn nu mu gën a gaawee loo gën a gaawal liggéey bi gën leen a yombal seenub liggéey waaye loo gën a teelu gën a am conseil yu doy yow nga gën a jekku dimbali ki nga bëgg a dimbali bi loolu amee nag communauté bi muy fii ci Touba Town ak bokki julli yeeg communauté bépp taxaw ba loolu amee ñu yóbbu ko ñu defal ko beel bi toll ci 7500 ñu fexe ba loolu yéwén dugal ko ca waaye li xew léegi mooy
ku ñu xës téye ak loo mën a am bu dul citoyen nga buñ la téye ak luñ la beel doo génn te waa AIS dikkunu te léegi li ñuy def buñ dikkee dañuy jël yóbbu loolu moo waral jël yóbbu gi avocat bi nag lim ñu liggéeyal lii la dana fexe ba nanguwaat ko ci seen loxo delloo ko ci loxo yi ñu ko war a attee ndax mënoo ni nit ki li ngeen amuy kayit rek maanaam wala boog say kayit nanguwuñ ko wala gàntal nañ say kayit wala ba doo citoyen rek tax ñu ne kenn du la atte yoon mayewut loolu li yoon maye mooy ku mën doon ci àdduna buñ la taqalee dañ la war a atte te lii ku ko atte mu set wicc dana set wicc lu avocat bi nag loolu la fas yéene delloo si ba mu dellu si waat ci ay loxo ñu feesal ko leeral ko mu jeex laata ñuy wax lii nag moo taxoon leeraluñ lu bari ñu laaj ko mu ne loolu mën ngeen koo def ci seen biir ci seen communauté ba ñëpp xam ne mu demee ngir setal aw turam te aw turam moo war a jëkk a set na ci kanam sunu borom set ci kanam Sëriñ Tuubaa set ci sunu kanam waaye ñi koy dégg te xamuñu ko daa war a set ci ñoom itam kon xeex boobu mooy xeex bu njëkk bi laaj na ay taxaw kon lii ñuy laajagum lépp ci loolu la jëm looloo tax li fi nekkagum tàmbalee nañ ko li ngeen gis ci liggéey boobu daayira bi fii ak gox bii diggante Dallas ak Houston ak li ko wër fexe nañ ba tàmbalee ko tey jii ci $15,000 fondation Cheikh Bamba teg ci $2,000 ñu wëlbatiku nag di def tegagum ci $2,000 ñu wëlbatiku nag jëm ci mbooloo mépp lu waay mën nga def ko ci te def ci saw tur defal ko sa bopp ndax lim bi koy joxe dafa ci am solo ndax fukki $15,000 yooyu jiitu yëpp xam nañu kan ak ko joxe te def nañu liste bi te liste boobu daañ ko boole jox ko avocat yi ndax wane mbooloo mi ko supporté ni mu toll gif bede bi it lu ci waay joxe moo góor fan ñoo yem ci wàllu record te moo gën a jubu sunub liggéey en tant que ay dongo kon lu ci waay joxe danañ ko record nga joxeel ko sa bopp ñu boole ko ci limu nit ñi joxe beneen support bi ci tegu mooy fu jëwriñ nekk ñu ngi sàkku ci yow nga sàkku ci sa dayra fu fa nit ku baax nekk bind ab leetar boo xam ne ciy def turam santam ak moom mooy kan ak lan mooy taxawaayam ci communauté bi lan mooy solom ci liggéey bi wax li mu xam ci sëriñ bii di sëñ Saliou Ndoye ak taxawaayam ci liggéey bi nun de li ñu xam ci sëñ Saliou Ndoye mooy bi mu fi ñëwee suñ lépp a yokk saahiran wa baatinan li mu doon gune mat nañu kilifa ci liggéey bi loolu nag dafa doy sëkk boo ñëwee ci dëkk fekk fa mag ñu am juróom-benn fukki at juróom-ñaar fukki at jëm kaw wëlbatiku nga mën a doon seen kilifa ci liggéeyal Serigne Touba loolu martaba la foofu nag laa mën a yem ak yéen kooku la ñuy jàppale tey li daloon borom liggéey bi dong nga ko dal te loolu it jombul kenn ci ñun ndax lu dul dëgg bant bu lu dul dëgg la mën nañ koo sànni ku mu rek taxu ci kaw nga xam ne yow la yàlla dogal ab nattoom ci yow waaye lii mooy taxawaay bi kon am koom la seede su rafet ak it commentaire yi nga xam ne dana topp ci mbir mi bu ma àddalee samay kàddu ci suuf commentaire bu waay mën a def man boo ko defee arab baax na boo ko defee wolof baax na waaye ku ko mën a def anglais it baax na ndax dañ koy capturer lépp boole ko ci seede yi nga xam ni loi attekat bu taxaw ci kanam ëllëg dina xam ni kii ku ñu jàppale la ku ñu topp la ku am njëriñ ci nu mu gën a jàppandee te tasaare ko te ku ci am ay commentaires yu rafet nañ ko capturer dinañ leen yónnee numéro bi nga xam ne boo ko ci yónnee loo capturer daañ ko denc man koo boole te lii lépp nag daa war a gaaw ñu ngi santaat bu baax di jégalu ci kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yal na suñu borom boole defal tawféex defal ko képp bépp julit te defal ko Serigne Saliou mu gën a jàppandee ci xolam ak ci cëram ak toxalaat jëmmam mu del si ci ñun ba ànd bokk liggéey di Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah